waaw frère xadis bii nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf siy jàngale rek ci tegginu julli ndax des fois da ngay faral di gis ñoo xamante ni dañuy teg bool moo xam añ la wala reer fekk heure julli jot ñu ni dañuy julli ba pare wala sax nga gis koo xamante ni dafa soxla boppam war a dem toilette mu ni kat xaaral ma gaaw julli ba pare rek accéléré julli gi nga xam ni kat loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere yonent bi jàngale na ni kat bu fekkee dañoo teg maanaam boolu ñam ñu war a xewlu xamal ni kat farata bi foofu mooy nga xewlu ba pare soo paree soog a dem julli amaana tamit bu fekkee da ngaa soxla sa bopp ci lu mu mënti doon nga war a dem toilette loolu demal nga def loolu ba pare soog a ñëw julli juste pour war a mën a jàngale rek ni julli gi boo koy def da nga ko war a def ak dal ak maanaam respecté li nga xamante ne mooy farata yi nga xamante ne def ci ñëw maanaam dal ak yemoo bi nga xamante ne moom nga war a def sa xel nga jëm ko concentré def ko ci julli bi wala pas di ko def ci lekk bi wala di ko def rek ci soxla bi nga xamante ni moo la dab